sunu waajur bu góor waaye di ziar bu baax sunu yaay Roqe Faye di seen càmmoñ nga xam ne tey liggéey bi tey bu sampoo fii ba kenn ku nekk ci ñun liggéey ci maamu bëgg ci dara tey seen loxo la jógee ko ak kon nag àdduna bi yëpp yore na leen jëkkal képp ku xam yàlla mu jaaree saaba yi ji am na leen jëkkal ndax buñ tëjee buñ bi amaana yàlla dina ko saale kon li ñu jaaraama bu baax góor yàlla yi nga xam ne makkaama bi moo daayira tey ku gis ñi fekk bi toll ci base da ngay foog ne ay junni nit ñoom ñoo ci tey loolu moom mooy wane base te ñi nga xam ne audio yi la ñuy déglu amaana suñ toogoon fii dañ naan déedéet parce que xaal bi da ngay jàpp ne ci baasu tànk nga nekk lan moo waral loolu puissance su góor yàlla da ngay gis benn góor yàlla muy dox ci puissance boo xam da ngay xam ne lii fukki góor yàlla mënuñ ko da ngay dem bay laaj sa bopp lii nan la mën a demee góor yàlla buy liggéeyal yàlla dafa war a liggéeyal yàlla ba xeeb jëmm ji nga xamante ne si moom lay liggéeyal yàlla li muy gis bu mu yor benn daf koy xeeb day fexe ba nga xamante ne si nii day jëf loo xamante ni liggéey loo xamante ni amaana jëmmam bi mënu ko wala jëmmam attanu ko kooku nag doxatul ci yaram ci ruu bi mooy dox ruu bi ndax ruu moom mën na nekkandoo fépp ci benn saa kàddu bi fi ma koy centraliser mooy ndax amaana mënu nañ ci gal ba pare rek santante alhamdulilah kenn ku ci nekk jóg yokku jéego waaye ñaari nit yu defaru moo gën fuuf junni nit yoo xamante ne dañuy tegante xel boo xam ne nit ki moo ko fexe ci boppam ngir mu tere koo jaamu yàlla ba fu muy mujj sa war a la ko jëme xel bu mu mënta doon nag yàlla nee nañ du muus njub la yàlla du am ak bëgg la ak bëgg nit milliard mën na koo yor te du bëgg yàlla nit mën naa bañ a yor fukki dërëm te kenn gënu ko bëgg yàlla fi mu toll nii nag maqaama bi ci balance bi la toll mooy dañuy natt ñi ko mat ak ñi ko matul pour informer ko ni mu demee mënul ñàkk a demee noonu parce que xaal bi moo diis gan ci ku mu métti day toog day daw parce que lii yoonu gaynde la te incha allah dina gën a teg lii yoonu ku pare la du kuy préparé da ngay dem xool lu yomb nga ne ci lii yoonu góor yàlla la góor yàlla yi nga xam ne ñoo seqi ji ko ngir jëm ci seen borom Serigne Touba bi mu ci eggee dafa ne fekk ma fi bu baax fekk ma fi lu baax te fekk na ñi ñu ngi ci diine de waaye yàlla jaralu leen dara ñi ñu ngi ci diine de waaye bu ñuy tudd yàlla seen yoon nekku ci dañ koy tudd parce que seen moroom a ngi koy tudd sàkkuwunu xam ko sàkkuwunu jaamu ko l'islam bi daal islaamu kaw la mu dem ba xam ne ñii tuddee nañ seen bopp ñu nekk ci diine waaye jikko diine nekkul ci ñoom xam-xamu diine nekkul ci ñoom liggéeyu ku nekk ci diine xam sañ ci yàlla mooy nekkul ci ñoom ndax buñ demee ba nga xam ne góor yàlla suñ ko xamalee ne joxe bi nangam la dañuy dem ci bërëb sàngam dañ fay joxe nangam wax naa ko abu nee naa ko balance bi dama koy def ma ne ko da ngay gis koo xamante ne si nii am na nag ñoo xam ne ittee moo leen jàpp da ngay gis koo xam ne nii nee na dafa tiit saayir bi dajewul saayir bi moo tax mu dem daayira parce que saayir bi dajewul da koy wax ñàkk fay dafa ñàkk fay xamul li muy liggéey moo ko nee naa leen mbir mi bëgg na du ay am bëgg dañu bëgg bu yàlla yi bëgg yàlla
ba xam bëgg yàlla mooy lan. ndax ñu ngi seeti jéego di jëm ci groupe yu bëri te góor yàlla yi war a xam liggéeyal yàlla mooy lan te góor yàlla yi war a gën a préparé waaye war a gën a pare dañ bëgg góor yàlla yi xam lan mooy sànceewu yàlla sànceewu yàlla simple loolu sànceewu yàlla nekkul ni mu la arrangé wee sànce yàlla dafa métti daf lay xañ lu bëri waaye daf lay may lu ëpp li nga ci def yow ndax monde bi li koy defar du ay immeuble yu bëri du ay oto yu bëri ay nangam yu bëri kon ku ko loo ko ëppale nit ñi bul foog ne yaa fi gën a réussir ndax sooy dem di ko fi bàyyi da lay def kon réussite bi réussite spirituelle lan la mooy nga fexe ba bopp nit ñi am loo xamante ne nii bu nekkee ci kër yi bu nekkee ci mbedd fu ñu mën a nekk seen xol yi yàlla nekk ci xol bu yàlla nekk la boo ko waxee nit day vague ci biir noppam dana yàlla ngi ci man maa ngi sama cours yàlla ngi ci man maa ngi ci daayira bi yàlla ngi ci man maa ngi ci nangam yàlla bu nekkee ci yow loolu mu ngi mel ni benn setup bu ñuy exécuter ci sa biir rôle soo defee soo waxee soo sa intérieur sa extérieur yëpp maanaam day dem ba lumière bi wër ko ba mu xam ni kii jaarukatu yàlla tey ñu ngi jublu Daaru Siise dem nañ fi mudaay ñëwaat dem nañ fi ay bési ñëwaat kenn ku nekk gis na mudaay bii passé jëf bi ni mu toll liggéey bi ni mu toll amul fenn fu mu taxaw lépp lañ masal te daanaka oowuñu ñu bëri bu fekkee oote nañ oowuñu ñu bëri parce que ñun dañuy xam fi jamono toll waaye dañuy bañ nit ñi yaafus nag waaw dañuy bañ nit ñi yaafus nit ñi ndax maanaam fii ba mu dalee nit ñi di wax yàlla ba mu dalee nit ñi di liggéey ci yàlla ba léegi mosuñoo seqi jéego te duñu seqi jéego duñ moo sa seqi jéego barki leeru Cheikh Moussa te kenn duñu expliqué nan la ñuy liggéeyee ci yàlla kenn sañu taxaw suñu kanam duñu expliqué nan la ñuy liggéeyee ci yàlla kenn barki leeru Cheikh Moussa dañ mos a jóge ko mudaay ma ànd ak Cheikh Ibra sa nga ñaan wax ne ñun bi ñuy génn ci néeg sàng bi boobu sàng bi néeg bi bunt bi amul caabi amul dara benn zeng la bu yiwee sa nga ñaan ñu jóge ko ci néegam maag Cheikh Ibra Mbooj di ñëw Dakar mu ne ñu nañ ñëw ci cant fi ñetti mbaa ñun ñu jógee foofu parce que dafa toog mu nañu dem leen parce que boobu tànk bi maa ngi koy gis ni tànk bi moom mu ne du mën a dem léegi Cheikh Ibra lay yebal maag Cheikh Ibra nañ ñu génn foofu jël saret jàppaw mu daay dem Passy jël oto ñëw Dakar ñu ñëw ba fii ci arrêt bi Cheikh Ibra war a jàdd fii man ma war a ñëw jël bagage yi ma war a yóbbu sànn bi yi ma ko war a jox pour moom su dellu vite fait te man diggante fii ak fii ci ñun jeunesse bi ñu nekkoon daanuñ ko dox dañ ko daan daw kon dalu teewoon fii motuma 4 minutes ci 8 minutes rejoindre naa Cheikh Ibra ba ñu dem ci tànt bi xam nga comme taxawaaluñ ci yoon bi ñun bi ñu demee ñetti mbaar ci cant bi man fa laa fekk sànni ñaan kenn nettali wuñu ko maag moom kese ñoo xam nan la demee parce que ñoo ko fa bàyyi ñoo ko fi fekk te xam nañ nan la demee bi mu jógee di génn ma ànd ak moom mu dindi kaalaam bi ma dégg sama loxo mu jox ma ko boobu sax bi bu jógee ñu ko daan topp néew na de mu dindi kaala bi ma dégg ko mu ne ma mu ne ma yow li ngay def fan nga ko xamee ma ne ko mu nooy ma noppi parce que moom su ma laajee man mu wax dara dama naan noppi mu ne ma xam nga lu jafe mu ne ma yoon bii nga jël nii xaw ma fan nga ko xam mooy topp ngir sàkku nan la ñuy amee barke ci yàlla xam ñaan jigéen fii ci tànt Caaroy di dem
mooy seen xarit yooyu dëkk fii ci raay bi ñaari jigéen ñoom Sali bi ñu dëkkee fii ci koñ bi sanga ñaan fa la daan dal bu ñëwoon ziar mos na jóge ko ci tànt bi di dem ci dal bi moom cundoom kese keneen topp ko ñëpp nelaw ne boobu man maa ngi ci tànt bi ba nelaw man ndax coono ziar daf daan métti boo xamante ne gars yi dañ daan gor ñii di ut ay xeex ku nekk sonn boo xamante ne nii si jour bi moom da ngay jeexal tàkk man sa gënaa nii ba nelaw ko mais bi mu ngay géej gi maa ngi koy gis yore ñaan rek ma jug toog fekk na romb na jëli na tànt bi rek ma wàcc tànt bi topp bi ñu demee ba foofu dañ fekk waa kër gi foog ne sang bi sax daa dem ci tànt bi ñibbi ñu teg ma nekk fa di fëgg di yéeg mu nekk man def ko ba meer bi tijji moo tax meer boobu léegi ay doomam yooyu feebar yoo xam ne yóbbu nañ leen fu nekk 3 heures du matin damay ibi jëli leen fii biñ dëkkee fii ñu faj leen foofu ba nu wér ñu fanaan fa ñu dellu sans problème ma ne leen te yéen doo leen mosal ak dara ma ne ko ndax bés boobu laay fàttali ci makaroon na la mu xool nu muy liggéeyee ak loolu mu xool nu muy jaayante ak loolu su ko yëgee rek dugal ko commencé liggéey moo jël initiative bu liggéey ak yàlla yëg na ko rek day fexe yàlla am secteur yëpp ñu ngi am ndax yàlla nag lu mu am nee naa leen nag milliard ba ñuy dajalee ëppale ko si monde bi te baaxuñu amul benn sens amul benn njëriñ yaa ngi dégg parce que destruction bu jëmaat ci destruction la nit ñi suñu yàqoon immeuble yëpp la ñuy yàq wala bu ñu tabaxee kër gi gën a rafet ci àddina li gën a bon la ñuy def si biir kër mooy ay xuloo ay xeex ay ñàkk luy ñàkk fayda yooyu ci la ñuy kon defar nit ñi moo jiitu foofu defar bërëb yi nit ñi war a nekk defar nit ñooyu nag mooy lan mooy boo yoree milliard nga dund yàlla soo yoree fukki dërëm nga dund ci yàlla parce que li gën a neex mooy nekk ngeen ci dimension boo xamante ne nii amul kenn koo xam ne dañ koy topp pour doo am dara mais liñ bëgg mooy góor yàlla yi xam liggéeyal yàlla mooy lan mu ngi mel ne bi ñuy dem mu daay bi ñuy départ fii 1 million laa yor nii liquide fii gis na ko bi ñuy ñibbi si dama doon leb 20 000 francs waxuma la jaay ay mudaay bi de boobu fekk na jënd nañ li ñuy jënd fee lépp sang bi lim ñu sosoon matal nañ lépp bi may départ noonu départ bi 1 million yoroon nañ ko pour bu ñu demee mottali li ñu laajoon li ci des affaire